amoon alal radiyallahu anhu arda ba mu tuubee dugg ci lislaam way jure mu ne ko soo bàyyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jox la alal ju dul jeex mais je préfère être avec le prophète sallallahu alayhi wasallam nee na même bu dee sama pauvreté bi nangu naa ko waaye mënuma ko bàyyi ndeysaan Musab fii lañ ko rey yéen sa ba mu ñëwee ci Musab da doon jooy radiyallahu anhu arda ndeysaan ndax ba ñuy muur Musab amuñu sax luñ koy muuree buñ muuree ci suuf ci kaw feeñ buñ muuree ci kaw ci suuf feeñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nañu muur ci kaw ñu bàyyi tànk yi mu feeñ amul benn loolu moom moo tane bokk na ci ñu ñu suul ci ñu xeex bi mooy subhanallah ay saxaaba yoo xam dañoo bëggante woon te yàlla rek a tax waaw moom mooy Amr ibn Jamu ak Abdullah ibn Amr ibn Hiram ñaari saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ leen di suul dafa ne nañ leen suulandoo ñoom ñaar ñu mu ne ndax kaana sadiqayni qabla fi l islam wa fi l xayaa nee na ay xarit la ñu dëggu sax nee na nañ leen suulandoo ñoom ñaar lañ suulandoo bokk na mooy ci yonent sallallahu alayhi wasallam ñu mu teral bés boobu mooy ahlul quran ndax dañ daan suulandoo ñu bari waaye ñan lañ daan teg priorité moom mooy ñi gënoon mokkal alquran mu naan donc nañu teg ñëpp waaye nañu favoriser mooy ahlul quran ndax mooy que ni lu ñu yóbbaale ci biir bàmmeel moom mooy ci macha allah bokk na ci yeneen sahaaba yi Saad ibnu Rabi' mooy saa boobu yàlla wàccee aaya bu ca suratu ahzab yàlla ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila mais ci julli ñi de am na ay góor yoo xamante ni nee na pacte bu ñu lu ñu signé woon ak yàlla dañ engagement boobu dañ ko respecté te soppiwuñu ba keroog ñuy leen di suul nee na am na ci ñoom yoo xam ne dee nañ ci xare am na ñoo xam ne plus tard la waaye seen point commun mooy lan mooy wa ma baddalu tabdila nee na kenn ci ñoom àdduna jëlul xolam c'est-à-dire ak lu ñu mën a am li yëpp mooy que ni yàlla lañ jël daal di koy def mu nekk seen priorité subhanahu wa taala donc mu nekk xeex bu métti lool waaye li taxoon nag xeex bi départ bi mooy yonent bi sallam ñoom ñoo njëkkoon gagné ghazwatu Badr léegi yéefar yi dañ doon connecté wu ak yenn naafeq yi ne woon biir Madinatul Munawwara ak li nga xam moom mooy juif yi leen jege woon ci la Abu Sufyan boobu Abu Sufyan tuubagul nekk jullit xoolal rek mbirum yàlla ñoo ñëpp subhanallah moo tax li ñu wax rek naan mooy yàlla daal moom mbir waaw yàlla daal moom mbir ndax boo xoolee ki dem ba rey mooy nijaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam Wahshi ñëw ba ubbi dënn bi subhanallah ba génnee xol bi kooku plus tard dafa ñëw tuub dugg ci lislaam yàlla nangu tuubam nga xam ne lii diine yàlla la daal waaw bu doon diine yonent bi la sallallahu alayhi wasallam wala diine kii dina am fu mu koy toll mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nga dafa nangu mooy que ni ndogal borom bi subhanahu wa taala donc mu nekk xare bu metti lool boo xamante ni booy jàng même al mu'arrixun ñu koy bind da ngay sentir ni pratiquement bu ñuy bindee histoire bi daanaka seeni rongoñ la ak seeni deret tellement dafa metti woon lool ci saxaaba yi waaye nag ñi ci shahid alhamdulilah ñoom ñu nekk ñu jegee kii xool shuhada mooy Uhud yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan ñëw des fois ndeysaan ci montagne ni Uhud ndeysaan su ñëwee ne mës na toog ci Uhud mu ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu mu ne Uhud montagne bi daf ñoo bëgg waaye ñu ne ñu bëgg ko